aar ko ci lépp lu koy indil gàllankoor lépp lu suuf rek ñu mën ko fa jëlee kon maa ngi wax ni foofu li mu lay sàkku seen ñu jàppale ñu ci yéen yu rafet yi ñu am ci Sénégal dañu fas yéene ko woote dimanche bii di ñëw di ñaar fukki fan ci weeru mars bii ñu nekk di ko sàkku ci kilifa yi di sàkku ci mbokk taalibe yi di ko sàkku yi Sénégal yëpp waxtaan naa ci xalifa général de Mouride sànq waxtaan ci ak mboolem kilifa yi ñu jot a gis ak ñi nga xam ne moo fi jógee dinaa leen fekk ci biir dañu dem ci mbokk nga xamante ne taxawaay mbokk baykat yi ci réew mi rafetlu ni rawatina ci wàllu mbéy ci biir Tambacounda ci biir Nanambe ci biir fleuve Sénégal gis nañu seen partie seen yéene di loolu fas yéene nay jàppale leen ci wàllu jumtukaay ñu ay tracteur yu mën a liggéey ak lépp loo xamante ne dana wàññi doole doomu aadama waaye dana yokk kàttan ci liggéey bi ñu liggéey ci lii dana waxtaan ak li ñu ci boole alhamdulilah boobu solo ko lépp lu ñu koy defee day taxaw loolu moom bokk sax ak yoon ndax ñu tàmbali ni ñu fas yéene yaatal la ndax mbéy mi dama jàpp ne moom moo war a nekk secteur bi war a xëcc Sénégal yóbbu ko mu dul waxtaan boobu nii andi nañ ñu sore ci nekk projet juróomi téeméeri projet nguur gi def ci subvention bu yaatu waaye ci loolu wute na ak li nga xam ne war na nekk suñu taxawee ci kër ak kuréel gi njaboot bu loolu lay ko ñu ngi sant ci liggéey bi yëpp di gërëm di fàllu wax fii kon ndax waroon naa ñëw lu gën a lu jiitu nii waaye léeg-léeg dinaa yónnee ko lu jiitu de kat yi nga xam lay nemmee ko sëriñ bi kon loolu moo doon kàddu yi dégg nga tuumaal na ko waaye nag suba ba tey daanaka ci ay ndaje rek la ñu nekk moo waral loolu maa ngi sant bu baax di ñaan yàlla bàyyi yàgg leen ci seen sëñ Fall ci kanamu ndaje kanamu mbooloo ci mu ànd ak yëpp ñu ko yàlla nangu jërëjëf. donc ñu déglu Serigne Saliou Fall mu yor kaddu sëriñ bi moom ñu ko tontu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président, Serigne baa ngi lay fay nuyoo di la dalal di la wax bismillah di la masaw it coono yi ndax lu toll ci réew ku ko yen nit yan nga ko coono kon boo ko gis war nga koy wax masa coono ñu ngi lay dalal nag di la xamal ni la mboolem fukki kër yi Cheikh Ibrahima yi ñëpp bi rakki sëriñ bi ñu ngi bokkoon benn bàyyi ñu ngi nii doom yaa ngi nii sët yaa ngi nii kenn du ba ca kër Maam Saliou Fall daaw ko moom ñëpp ngi kenn du suñu asala ne kon ñu ngi lay xamal ne noonu noonu ci ginnaaw sëriñ bi te duñ fi jóg ba mukk sëriñ bi nag mosul laa mere fu mu la mën a déggee rek ci wetu sëriñ bi waxtaan mel na ni ñëw ko ci moom yoon yi ñu ko fi dégg yëpp sëriñ bi moom waxtu bu la ko déggee rek mel na ni ñëw ko ci moom loolu loolu mere bu ko ñun ñi nga xam ne nag mooy rak yi ak lenn ci taalibe yi loo am meru moom yëppante woon naa ko Omar yu fi ñëwee te ko dara ko jot ndax sëriñ bi da ngaa ñëw fekk si ko sëriñ Kodo ci kër sëriñ Tuubaa bi ñu tuddee sëriñ bi nga ñëw ba sëriñ bi ñaanal la ñu la dugal ci biir fas ko dugg fas nga jot réew mi boobu ba fi mu ne gannaaw tey bu dul tey jii amuloo yow dana jaxasoo sëriñ bi juróomi rakk faat na bi wax ni ñoo bokk si Nourou Moussa gis nga benn délégation bi ñoom yàlla ko ko ak bàjjen ak soxla kenn ba tey jii boobu ñu sëñ Fall yow tey jii loolu ñaar dañuy sëñ ñaar ba ñëw fii dëgg la nag
ay taalibe lañ ci ginnaaw sëriñ bi lañ nag waaye nag ay citoyen lañ te tubaab bi ñuy daa léegi dañu koy def kon nag am na lu war ci ñun li gën a bëgg nag mooy loolu wax léegi ci wàllu tracteur bi fii boo bëggee gis nit ku jub te nangoo liggéey demal ko Cheikh la mooy jiw te booru si ngoon ba lii nga di doole benn banque boo ci mën a dem gis fa ku ñuy tudd di tudd Cheikh la ku fa amee benn dërëm social ñoom liggéey rek lañ mën a xam ak jub loolu laa doon président loolu nag bi mu amee sax ak photo sëriñ bi ñu nangu woon loolu nag bu ko defee dafa wax ni xam naa ni loolu président yóbbu ko ndax li ma mujj a xam ci moom ci li nga jéem a sëriñ bi bii diggante bu leer la borom sax la kon su ñu demee ni nangu woon na sëriñ bi te xamul lu ko waral naqari na bàyyi xel yëpp naqari leen loolu dama wax waaye loolu da ko jot ni réew loolu kàddu yooyu laa nam naa ko jot ni président foofu yëg na foofu yëgul te mu mel ne bu ko jigéen koo xam ne dinañ dox digganteem ak sëriñ bi bii nga xam ne lu xew dana ko mën a yëg moom ndax xam naa ni bañ ko waaye nag dana yëg loolu rek la kon ñoo ngi nuyu yëpp di ñaanal yëpp